maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar di leen wax ne actuellement dama génn Sénégal nekk Mauritanie maa ngi fii ci dëkk bu ñuy wax Zouérate li ma fi indi aussi dafa am benn centrale électrique bu ñu fiy installé état bu Mauritanie moo koy installé teg ko ci loxo société boobu ñuy wax SINIM nga xam ne moo yor exploitation fer bi ñoom ñu jël marché boobu jox ko benn entreprise bu tudd ATC atelier de tournure et de la chaudronnerie bu Mali ATC moo ñu fi indi ñun ay sénégalais ñu ngi fi plus de 50 sénégalais pour installer centrale électrique boobu ñëw naa fi ci début weeru koor bi mais situation yi ngeen di dégg Mauritanie yu ko gën a pur moo fi nekk loolu tax ma ne dinaa dugal fi information bi ñëpp yëgandoor ko pour mu gën a mën a siiw xam naa ñëpp yëg nañ ko waaye di wax loo fekkewul bokkul ak li nga nekk di dund wala li nga xam ne fa mu xewee yaa nga fa man actuellement nii may wax ak yéen maa ngi dëkk bu ñuy wax Zouérate lii nag wax naa ko aussi honorable Massamba envoyé naa ko ay vocal xam naa dafa xaw a occupé léegi laa ko yónnee su ko liiree xëy na dina ci réagir envoyé naa ko ñeneen ñu ma ko mën a envoyé aussi ci Sénégal pour mu am saafara sénégalais yi sonn nañ Mauritanie sénégalais yi sonn nañu Mauritanie nu ngeen xalaat ne situation ba fa la toll rek situation bi dépassé na ko ndax Mauritanie soo fi dugg dañu lay daggaloo benn këyit bu ñuy wax d'office ci frontière bi nga koy daggee d'office boobu yaa ngi koy daggee 12 000 francs voire 13 000 francs bépp sénégalais bu fiy dugg wala bépp étranger bu fiy dugg soo duggee dañuy wax ne d'office boobu garanti na la pour 3 mois balaa 3 mois yi di jeex nag nga dem uti carte séjour man bi ma fi ñëwee 2023 boobu GIP moo ma fi indi woon mooy gestion d'installation pétrolier bu Mauritanie bi ma fi ñëwee Nouadhibou c'était pour ñaari réservoir stockage benn bu gasoil ak benn bu fioul loolu moo ma fi indi woon mais bi ma ñëwee bu benn problème amu fi woon mais dëkk boo fa demee man damay bëgg di nekk en règle bi ma ñëwee dagg séjour dugg ba yegg si rek damaa dem ci préfecture bi déposé pour am carte séjour ñu ne ma actuellement pour nga am séjour il faut nga am contrat de travail wala nga am mauritanien bu la garanti boobu mun naa am contrat de travail mais su ma buggee xaar sama contrat dina def 1 mois ma door si jot ma dem ut mauritanien pour nga am mauritanien bu la garanti da nga koy fay 60 000 ouguiya 60 000 ouguiya day nekk 100 000 francs CFA yu teg sax weccet soo paree ba mu defal la garanti ànd ak yow dem si préfecture bi joxe copie carte d'identité signé ne moom moo la garanti nga door a fay 30 000 ouguiya pour séjour bi 30 000 ouguiya loolu tamit day nekk 50 000 CFA donc di nga fay 150 000 CFA pour nga am carte séjour Mauritanie boo xam ne 1 an lay valable 1 an lay valable bi ma amee séjour boobu noonu jeex na octobre bi passé parce que avant muy jeex fekk na ma génn fi ba demaat Mali ci mine lithium boobu ñu doon installé donc lii mooy nu nit di amee carte séjour ci Mauritanie instant bii may wax ak yéen nag dafa gën a doy waar parce que sax dañoo arrêté defar carte séjour bi ma yegg si nii bi ma fiy dugg si nii dagg naa d'office ndax séjour bi dafa jeex mais jël naa carte séjour bi ak sama carte consulaire bu ma amee woon ci consulat bu Sénégal bu Nouadhibou ànd ak moom dem ba ci préfecture bu Zouérate pour renouveler carte séjour boobu ak lu ñu ma ci mënoon a fayloo dañu ne ma dañoo arrêté séjour defaruñ séjour ba pare ñu ngi ramasse sénégalais yi ak maliens yi ci mbedd bi ne lu tax amuñ carte séjour léegi carte bi ngay laaj ne moo tax nit ki su fi duggee daf ko war a am ñi ko amul moo tax nga di leen ramasse yow tëj nga fi ñu koy defaree ba pare di ramasse ki ko amul di ko yóbbu prison lii moo nekk Mauritanie ñu ngi koy wax nag mu ngi mel ni suñ état bi wala ñenn ñu si bëri mel ni yëguñ ko ñu ngi di bàyyi mu sedd Mauritaniens yi di def lu leen neex ci kaw sénégalais yi ak kaw maliens yi te loolu vraiment dafa war a changer dafa war a jeex nii la ñu fi defoon ba indi woon fi événement naari ci ñoom ñii la jóge woon ñu ngi commencé waat di defaat la même chose démb am na benn sénégalais bu dee ci frontière bi fële yaakaar naa frontière Rosso bi la ndax man fii ma nekk sori na sori boo xam ne diggante fii ak capital bi rek toll na capital ba Dakar Zouérate bu Nouakchott toll na Nouakchott ba Dakar mais sénégalais bi dee foofu maa ngi yor fii vidéo bi ñu koy expliquer ñoom dañu ñëwoon julli si korité am na dëkk bu ñuy wax Nimzat
am na Sénégalais yu bari dañ fay ñëw di julli si Korité sëriñu xaadir yooyu ñoo fa nekk ñooñu julli si woon Korité Nimzaat bi ñuy wàññeeku pour ñibbi dañ ñëw ba ci frontière bi ñu ne leen du ngeen génn du ngeen dugg Sénégal ay sénégalais yu jógee ko Mauritanie te jaar bi ñu fiy dugg ñu dugg fi par la voie légale am ay d'office am kayit yi ñu war am yépp war a génnaat pour ñibbi seen réew ñu leen du ngeen génn baare leen ci frontière bi barki démb si ngoon lañ leen fa baare ñu fanaan fa démb ci suba lañ door a jot ñun information bi ba bi may wàcc tey 16h ñoom ñu ngi ci frontière bu jógee wuñ fa pour ñu dugg seen réew ñenn ñi yoratuñ xaalis buñ lekk ñenn ñi li ñu yoroon jeex na léegi am na benn booy boo xam ne dafay traverser télé bi ndax plus de 300 personnes ñu ngi foofu day traverser télé bi di jàll pour jëm si côté policier yi benn oto mauritanien foncé ci kawam mu dee sur le coup loolu am na démb Nouadhibou maa ngi fay jokkook téléphone sénégalais yu bari yu fa nekk ñu ngi leen di ramasser ñoo xam ne ñu ngi yor ay këyit am na ñoo xam dañ leen fekk ba seen biir kër fu ñu logé ñu ñëw ramasse de jàppale yow ak sa njaboot yëpp yóbbu ñi nga xam dañ fa nekk ak ay jabar wala ñi logé yow kenn ñëw fekk la sa néeg jàpp dem yóbbu police suñ demee laaj la xaalis bu leen neex nga jël li ngay rek jox leen ko ñu bàyyi la et suba boo taseeg ñeneen ñu jàppaat la soo demee fi ñuy defaree séjour mënoo am séjour donc loolu nag vraiment état bu Sénégal war na ci def ay réponses yoo xam ne dina sens situation bi soit mu wax ci ak état bu Mali bu Mauritanie laay wax ñu teggi seen tànk bàyyi sénégalais ñu dund fii jàmm loolu munta am Mauritanien yi nekk Sénégal nañ dund les mêmes situations bu leen kenn dóor bu leen kenn fitnaal mais ñoom suñu duggati Sénégal nañ dagg d'office mu jëm ci suñ keesu réew bu ñu duggee Sénégal nañ dem seen consulat ñoom seen ambassade ut carte consulaire bu ñu paree nañ dem si suñ préfecture yi ak suñ sous préfecture yi ut carte consulaire yaa ngi dégg ut carte séjour boo xam ne dañ koy limiter comme ñoom ni ñu limiter seen séjour yi ci 1 an les mêmes conditions yi ñu koy defalee ñu leen koy defalee les mêmes conditions ñun ñëpp ñu nekk au même pied d'égalité mais vraiment sénégalais bu ñu génnee Sénégal dinañuy sonn trop man dugg naa fi réew Afrique yi juróom-ñeenti réew mais amul benn réew boo xam ne di nga fa dem fekk sénégalais yu nekk ci jàmm Mali gii jógee ko barki démb juillet bii lañ fa jógee boo duggee dibool yi ngay commencé di fay bépp montage bu nekk police wala gendarmerie bu nekk bépp sénégalais day fay 5000 francs ba ngay àgg fa nga jëm bu oto bi yegsee bus bi day freiné tëj porte yi policier bi ñëw taxaw ci porte bi ñuy wàcc kenn par kenn mu ramasser carte d'identité ba ñu jeex ku yor carte d'identité malien mu jox la nga dem ku yor carte d'identité Sénégal mu téye ba mu jeex mu jël ko dem dugg sa biir poste ba ñëpp ñëw taxaw si benn fenêtre diw sangam nga ñëw 5000 nga joxe 5000 ñu di xaalis papier diw sangam nga ñëw 5000 nga ñu joxe ba sénégalais yëpp jeex amul kenn ku ñu jox reçu wala ñu bindal la kayit wala wone ne 5000 boobu fenn la féetee nga dem yéegaat si oto boo demee ci beneen poste noonu ba foo mën a yegg ci biir Mali loolu ngay dund soo duggee Burkina Faso dem naa fa looloo fa nekk soo demee Conakry looloo fa nekk liggéey nañ loolaa ci 2021 bi soo demee Bissau looloo fa nekk soo demee Bénin looloo fa nekk soo demee Niger gii nii loolu la fa sénégalais yi di dund soo demee Congo loolu la fa sénégalais yi di dund vraiment war nañ ko xoolaat Sénégal war nañ tëjaat suñuy fenêtre waxtaanaat suñu biir réew mi nga xam ne amul kubéer ñu utal ko kubéer muy Sénégal fu neex waaye jaar dugg Sénégal fu neex waaye jaar génn boo àndeek Maliens yi wala Burkinabé yi wala sax Ivoiriens yi ba jugee ko seen réew yow ñoom dañ lay ree ngay fay si montage yi boo xasee romb Kidira wala nga romb Moussala yaa ak ñoom yéen a yem booba ngay eggee Ndakaaru loolu jaaruwul de looloo tax nag maltraitance bi ñuy maltraité sénégalais yi bu ñu génnee Sénégal muy continuer parce que sénégalais yi ñu ngi mel ni ñun amuñ fayda suñu waxee ñu ne réewu teraanga bu yàggee ne dootu nekk réewu teraanga réewu ñàkk fayda lay doon moo tax loolu dafa war a changer loolu tax nag ma ne naa ñëw indi fi information bi ñëpp xamee ko noonu ay autorité ñu ngi fi ay responsable ñu ngi fi ay boroomi branlon ñu ngi fi ku nekk am na ñoo xam ñoo ko mën a wax su dul loolu tam information yi mën naa dem ci groupe bu nekk ba sénégalais yi yëpp xam ne lii la seen mbokk yi du dund ci àll bi su ko defee suñu état bi dinañ ci jël ay responsabilité maa ngi jégalu ñëpp seen mbokk Omar Thiam Dinguiraye salaamaaleykum